mbokk yi teewlu Sabal tomb net fi taataane seeni xibaar ci làkk wolof te ñuy toppit ci Sa Touba TV. Abdourahmane Diouf jàppale Sonko te ñu wax yoon. Njiitu Awalé Abdourahmane Diouf def na ab bataaxel ngir wane jàppaleem ci Ousmane Sonko ci mbir mi dox diggam ak Adji Sarr muy xam ne nag càmmuk Sénégal war naa tëral yoon wu leer te tëdd njaaxaanaay càmm gi war naa wattu karabaane ndax politique di Abdourahmane Diouf yëkkati njiitu lang gi di Awalé nee na segguk la wax yi Macky Sall nekkee daa war a dakk ci lu gaaw jàppale Sonko te ñu wax yoon di li mu ci teg Sabal tomb net.